Gante, jegem jegem ak general bu malika general boy won gannaaw wala general ambala le 25 février 2024 voyons où le fou koler en jom ne ba jan bu ko li ndu e suna njora kiti me ko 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 yo ro kiti u jora no yono illa ine ke chapa ra de u wallahi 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 ke kan ya karu fal ma bayil sampa sampa eh sen ko jay dole sen ko jay ci kawam mu na ngalagn c'est mam mu na ci kawam mu na ngalagn dalu